Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm. jëwriñ ji di Mansour Faye démb mi ngi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral jëmale ko nag ci marché bi nga xam ne nag moom lañ doon amal ci wàllu ceeb bi ak tamit lépp lu jublu ci wàllu yóbbu ga ñu koy yóbbu ci biir réew mi. julikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne ginnaaw coow li nga xam ne nag moom moo juddu ndaxte dañ doon joxoñ baaraamu tuuma ne daal dañoo daal di jël marché boobu daal di koy jox kenn koo xam ne dafa xaritoo lool ak kii di Mansour Faye wala boog ak njiitu réew mi. wante dafa mel ni ne démb jëwriñ ji di Mansour Faye loolu yëpp daal dina koy jël teg ko ci suuf wéet dina ko ba mu set wecc ndaxte moom daal dinay xamle ne marché gi moom nu ñu ko waroon defee rek la ñu ko daal di defee maanaam daal amul jalgati amul luubal amul lenn loo xam ne nag tey ji daal wax nañ leen ko mën a toppee ci li nga xam ne tamit moom moo jublu ci dund yooyu nga xam ne dañu ko war a yóbbu ci biir réew mi. Mansour Faye di xamle ne amu ci parparloo moom sax xamul kan mooy Diop Sy la mu xam moom mooy kërub liggéeykaay bi nga xam ne moom la jiite te bokkoon na nag ci ñu bëggoon ñu tànn leen ngir ñu daal di yóbbu li nga xam ne moom mooy dund gi ci biir diwaan yi. kon Mansour Faye daal di gis ne coow loolu nga xam ne tey jii moom moo juddu jëmale ko nag ci wàll gi ni mel moom gisul woon sax lan moo ko waral loo sax moom moo tax ma ngay woo waa société civile ngir nag ñu jël seen xel ak seen xalaat def ko nag ci li nga xam ne daal moom moo am solo maanaam daal ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex jëmale ko nag ci li nga xam ne de moom mooy coronavirus. wante nag di coow ak yëkkati ay kaddu ci wàllu séddaleem ceeb ak tamit ka ñuy jox marché gi moom ne nag loolu daal jëmewul kër kanam. Birahim Seck ci biir colikaay bii di critique du ñu xamal ne moom fu mu nekk ni sax la mu doon xaar ministre bi daal di fësal dafa mel ni ne waxu ci dara te it sax moom nee na gisul Mansour Faye lu mu fi wax nag tey jii daal ngir dalal xel yi. ñoom nag la ñu jàppoon démb ak barke démb colikaay bii di critique mi ngi ñuy xamal ne tey jii la ñu ko gën a ŋànk ndaxte daal la ñu gis moom mooy ne marché bi moom nañu ko doxalee moom jaarul yoon. ñu ne déet ni waaye sax ñu ngi ñuy xamal it ci biir colikaay bii di laas ne kenn ci ñi nga xam ne nag démb ministre Mansour Faye ma nga leen doon lim ne daal bokk nañu ci ñi nga xam ne dañu leen a jébbal ay marché daal dinañ ciy lim na ku ci tudd Mohamed Dieng moom sax moom moo jiite groupe Bambouk. wante colikaay bii di laas mi ngi ñuy xamal ne moom responsable APR la fële nga xam ne de moom mooy ca Koungheul. li am ba des daal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom daal dina gis ni coow loolu nga xam ne nag moom la ñu fi daal di amal daal munoon na ñàkk ndaxte fu mu nekk ni li ñu war a def daal moom mooy xeex ci ni mu waree lépp lu jublu nag ak feebar bii di coronavirus rawatina lii di cas communautaire yi nga xam ne ma ngay tàmbalee di bëri. cas communautaire yooyu aujourd'hui bii di waa Grand Place dañoo xamal ne jaaxal na askan wi jaaxalit na njiitu réewum Sénégal ndaxte aujourd'hui bii di Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ci lu tolloog fanweeri nit yoo xam ne nag dañoo am li nga xam ne de moom mooy coronavirus te kenn xamul fu ñu leen ko wàllee. rax ci doole ñooñu ñu ngi nekk ci ñaar fukk ak juróomi commune yi nga xam ne moom moo nekk fii ci mim réew. loolu sax moom moo tax ba njiitu réew mi démb ba muy waxtaan ak waa France 24 ak tamit waa RFI moom daal di ne xam ne suñu moytuwulee sax couvre-feu bi tàmbale nag ci juróom-ñetti waxtu ci guddi jàpp juróom-benni waxtu ci suba mun na am sax ñu daal di koy yokk. autolégay bi di Vox Populi du ñu xamal ne njiitu réew mi kon pare na ngir nag couvre-feu bi léegi ñu koy tàmbali ci juróom-benni waxtu ci ngoon mu daal di jeex nag ci juróom-ñaari waxtu ci suba. autolégay bi di Le Soleil ne ñu yokk couvre-feu bi wala boog ñu def lu ñuy tuddee confinement total. njiitu réew mi daal amul benn dogal boo xam ne nag dina ko dàq ngir fexe nag ba xeex ci ni mu waree lépp lu jublu ci feebar bii nga xam ne moom mooy coronavirus. autolikaay bii di Tribune moom sax lu mu gëm moom mooy ne suñu moytuwulee moom confinement total la ñu jëm maanaam daal réewum Sénégal moom léegi dañuy tëj askan bi yëpp kenn dootul génn ci sa kër ba keroog nag ñuy xeex ba daan feebar bi nga xam ne nag moom mooy coronavirus. feebar boobu sax autolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne daal dinay faat beneen nit ci biir jolikaay bii di Libération. suñu naatango yi duñu xamal ne kooku ab cas communautaire la woon moom sax mi ngi amoon ci lu tolloog juróom-benn fukki at ak ñett te it dafa amoon sax ay jafe-jafe ci wàllu noyyi moom kon moom mooy ñetteeli nit bi nga xam ne nag feebar bii di coronavirus daal dina koy yóbbu. jeexalee ko ak jolikaay bii di Stade tey jii nag di ñëwaat ci Henri Camara ñu daal di koy tuddee Mister Record. suñu naatango yi duñu xamal ne Henri Camara ku ñu ràññee la nag ci ñi nga xam ne de ñoom ñooy football kat yi ndaxte moom ak Sadio Mané ñoom ñoo daal di nekk daal ñi gën a dugal ay but ci Coupe d'Afrique des Nations. rax ci dooli tamit lu ñu ko sélectionné ak tamit but ñu dugal moom bokk na ci ñi nga xam ne nag moom moo raw fii ci biir Sénégal te it moom dong moom rek de moom mooy sénégalais bi nga xam ne nag mës naa dugal benn but en or ci wàllu mondial. lii moo nekkoon ba tullikat yi li gën a fës ci biir tullikat yi.